li waral illaay bis bi moo di Serigne Abdou Salam moo daan ñaanal waajuram Seydina Omar ba yàlla saa borom dogal keroog bi ñu soppatee màggalu Daarul Muxti gi ki nisfu Saxbaan jële ko ci fi mu nekkoon indi ko ci nisfu Saxbaan ki dagale xeeru jumaa ji ci la sëriñ bi amoon ndigal ci di màggal bis bi Seydina Omar amee gërëm ci Serigne Touba bis boobu nag yëbalewuñ ko ak dara ndax Serigne Abdou Salam da daan wax ne dama di géej goo xam ne réew maa ngi may tànk di ma naan di yóbbu te ma ñëw suma jeexal loolee nag su fekkee ne Serigne Abdou Salam am na ko daa am laytaay yu dëgër mooy Seydina Omar mi nga xam ne moo jóge woon fii ama jëy sasin fekk Cheikhul Khadim fee ca Mbacke Bari dem ci Serigne Touba Mbacke Bari Serigne bi gërëm ko yebal ko ci Cheikh Ibrahim borom Darou Mouhty Serigne Abdou Seydina Omar mu ngi gën a àdduna 1857 làqu jamono 1920 ku ne xam ne ca mag ña la bokkoon mag ñooñee mu bokkoon liggéey na ci Serigne Touba liggéey boo xamante ne nii loolu liñ ko mën a tudde ci biir bis bi mooy jawfal fara lil wara misla maxaarini loolu Seydina Omar liggéey Serigne Touba ci Mbacke Bari ba dem gànnaar dem Ceyeen Jolof ak foo mbooleem fu Serigne bi mas a nekk mu fekk ko fa ci diggante 1857 ba 1920 ku ne xam ne jamono boobu colonialiste yi ñoo fi nekkoon te dëkk bi te jamono neexutoon mag mu mënoon a jaayante fekk Serigne Touba foofu rek sa gëm ci Serigne Touba dëgg la te boo liggéey Serigne Touba dëgg la te loo am war nañoo xam ne la nga am tey la ca kanam moo koy raw loolee nag Seydina Omar bi mu jógee fii fekk Serigne Touba ba mu fii laata jógee demutoon ci Serigne Touba ngir jàngi alquran demutoon ci Serigne Touba ngir jàngi diineem demutoon ci Serigne Touba ngir ut tur yàlla demutoon ci Serigne Touba ngir da doon dem ci Serigne Touba ngir am gërëmal yàlla loo xamante ne nii yàlla jox na ko borom jamono mu dem di ko wuuti ci Serigne Touba ku ne xam ne Serigne Touba moo waxal boppam ne simaamul wara asri la dallaahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaadibilahni Seydina Omar nag ba ma xamee loolee ku ne xam ne waajuram Seydina Omar maam Sayer Gom ab xaadi la woon doonoon koo xamante ni ab xaadir la woon doonoon koo xamante ni ku ne xam ne tariixa bi mu bokkoon da daan ci joxe ay wirde waaye nekkutoon ca ginnaaw te kanam rek la nekkoon waaye Seydina Omar bàyyiwul foon lépp fekk Serigne Touba Mbacke Bari Serigne bi gërëm ko ci Mbacke Bari bi Seydina Omar bi borom Daarul Muxti ji sanc Daarul Manaan ci jamono 1900 bi muy sanc Daarul Manaan ku ne xam na ne Seydina Omar foofu la jógee ci Daarul Manaan googu dem gànnaar ba mu dox di dem gànnaar ci ndigalal borom Daarul Muxti ba mu eggee gànnaar fi dëkk bu ñuy wax xomaak na njëkk a fekk Serigne Touba ba mu ko fa fekkee yoonam mu njëkk dëppaat delluwaat gànnaar yoonu ñaareelam fekk Serigne Touba xomaak wax nañ ne gële ko Serigne bi waxoon wax bi siw jooju ne ko law kaana kalaamun fidatu la kaana sukkatu saaba te loolu lu wér la ndax Serigne Touba gànnaar la taalife ndax jul xadaayil ay ku ne xam na ko foofee la ko Serigne bi waxoon wax bi siw jooju waaye Seydina Omar itam ak demam ci Serigne Touba bi mu ñëwee daa am lu ma mandargaal lu wér loo xamante ni taalib Serigne Touba bu dëggal la ndax Seydina Omar 1913 jàpp 1907 la Seydina Omar bàyyi woon wax ba mu jógee ci Serigne Touba gànnaar la Seydina Omar bàyyi woon wax ba 1920 loolu nag boo ko calculé diggante bu yaatu la te la taxoon mu bàyyi wax nga xam ne yëkkateetul kàddoom diirub jamonoom mooy jëfe ndigal Serigne Touba ak bàyyi ay tereem loolu képp moo taxoon mu bàyyi wax nga xam ne diirub muy dund fii ci Darou Salaam ba nañ fi bàyyee ko kenn déggatut Seydina Omar waxee dara waaye nag soo jëfee ndigal Serigne Touba wuutal la lu gën loolu ndax bi muy bàyyi wax dafa am lu ko sabab mooy dafa jógee ci borom Darou Mouhty Darou Manaan 1900 bi nga xamante ne nii Serigne Touba nekk na ci géej gi yebal borom wax jox ndigal borom Darou Mouhty mu sanc Darou Manaan bi mu sañkee Darou Manaan Serigne Touba def fa juróom benn weer ak borom Darou Mouhty daal di génnaat demaat ñu exilé waat ko bu waat ko gànnaar waaye borom Darou Mouhty bi Serigne Touba demee borom Darou Mouhty ku ne xam na jamono yooyu li mu jànkonteel digganteem ak ceddo yi ba yàlla sama borom dogal mu jógee fa dem di sanc xabbaan ngir bëgg fu gën a yaatu ba mu jógee foofa di sanc xabbaan Seydina Omar dafa ànd ak moom ak njabootam ba doomam bi jigéen gi ñuy wax soxna Xadijatu nga xam ne moom lañ tudde woon soxna Xadijatu foofee la génn àdduna ñu denc ko ca armeelu xabbaan yooyee nga xam ne liggéey Serigne Touba moo taxoon borom Darou Mouhty sañkoon ko kon loolee nag Seydina Omar bu jëfee jëf jooju jige wàcc bàyyi wax ba muy bàyyi wax itam borom Darou Mouhty da koo xool xam ne dafa fees dell ak sariatu ak aqiqatu waaye itam amoon lu suñu borom defoon ci moom muy xam basiratul xal bi li nekk ci nit
li nekk ci li nga xam ne moo nekk ci jëmmi nit ki la Seydina Omar dafa xam nga xam ne borom Daaru Muxti dafa dëppoon dafa juróon ab jaaro daf ci kaas ab kaas daf ci jaaro aqiiqa jël am ndox tabal def ko ci biir laaj mag ña fa newoon mu mel ne ku ne lottu na ci waaye Seydina Omar bi mu ñëwee borom Daaru Muxti laaj ko lu nekk ci biir kaas bi mu wax ko borom Daaru Muxti ne ko fa nga toll ba dafa waxee jaam ña nga nekkoon yëpp tolluwuñu fa kon day wàññi na ko wax mu jógee foofu Daaru Marnaan dem Serigne Touba fekk Serigne Touba gànnaar ba mu eggee bay nuru Serigne bi Serigne Touba ne ko law kaane kalaamul fitatu la kaane sukkatu saxaar kon borom Daaru Muxti nekk nag Sénégal di wax ak Serigne Touba ci gànnaar kon loolee Seydina Omar seere la ci jëf ji ci moom la wàccoon bi ko Serigne Omar mii leeralee Serigne Mountakha ba eggal Serigne Mountakha def na ko su ma liggéeyaloon Serigne Touba ba eggal ba yóbbu liggéey bi Serigne Touba ci jëfi Seydina Omar ji dugg ci jëf ji du mat te loolu sama kanam la maag Serigne Ahmadou Mbacké moom Daaru Muxti ñoo ko fekk nañ ko kon loolee ba ko waxee daf koy daa tegal na ko yaral xafaaya bi xaynil qalbi shahiratan kama yusahiru ma taxtal ak kinaat yi nit yàlla yi kat la ñuy xam la gën a sori lañ xam ci lii leen gën a jege kon Seydina Omar tas fu boobu la ko suñu borom defaloon mu doon koo xam ne taalibu Serigne Touba bu dëggaloon la ndax bi mu demee Serigne Touba ba ñëw doom ji mu am solo Serigne Touba la tuddee ak borom Daaru Muxti doom yu góor yi mu am yëpp Serigne Touba lañ tudd ak maam Cerno borom Daaru Muxti doom yu jigéen ñi am yëpp soxna Jaara la leen tuddee kenn rek moo leen ci rax mooy Serigne Abdou Salaam te ba mu ko tuddee Serigne Abdou Salaam dafa waxoon Serigne Aliou Diouf Lambaye ne ko kii Mariama Diouf war a yor góor lay doon bu gënee àdduna nan ko tuddee Abdou Salaam ibnu Jaxfar daal koy wax ne bokk na ci juróom-ñaari at yi Serigne Touba def ci géej gi daan na tudd tur woowu te loolu lu wér a wér la ndax Abdou Salaam ibnu Jaxfar jooju ko Seydina Omar tuddee bi mu ko koy waagi tuddee dafa bindab leetar jox ko góor gu ñuy wax góor gi Bakar Mati Diop fii ci mbaax ne ko ki Mariama Diouf yor bu gañee àdduna dañ ko tuddee Abdou Salaam ibnu Jaxfar dakk nag bëgg Serigne Touba moo tax mu tuddee ko ndax xam na ne Serigne Touba dana tudd turu Abdou Salaam ibnu Jaxfar ci géej gi juróom-ñaari at yim ci nekk bind tur yi joxe ko bi mu bindee tur yi jox ko góor gi Bakar Mati Diop ne ko bu gan gi gënee àdduna ko tuddee Seydina Omar naaram bi ko jëkkaloon bi mu bàyyee wax ndax bi mu jëfee diggalal Serigne Touba loolu bàyyi wax di bind ci suuf daa def ñetti fan la dikk am naar dikkal ko naar baa ngi denc ci barab yii bu Seydina Omar waxee yëkkatee loxo bi ci kaw naar bi ne sëriñ bi ne na nangam bu yëkkatee loxo bi teg ko ci fos wi naar bi ne sëriñ bi ne na nangam loolee nag bi mu koy def ba 1919 Seydina Omar sëriñ soxna Mariama ñëw ci kër gi doon jigéen muy sëriñ Abdou Salaam ko boobee Seydina Omar dafa wax ne gan gi bu gënee àdduna nañ ko tuddee Abdou Salaam ibnu Jaxfar naar boobu wax ko ne ko jote naa la sama bopp ngir nga fekk gan gi nga tudd ko sëriñ Abdou Salaam Seydina Omar naar bi génn àdduna 1920 sëriñ Abdou Salaam Seydina Omar sëriñ Abdou Salaam ba mu gënee àdduna mu tudd ko 1920 génn àdduna sëriñ Abdou Salaam di ñaari tuut tànkam ñaari weer képp ci kaw lal moom lañ xam ci seex si Serigne Touba seexal fépp tuut tànk boo xamante ne ci kaw lal ngay nungoo ay njëbbal maam yi ñii toog muy Serigne Mourtala mii toog maamam Serigne Youssoufa ñi bi Serigne Abdou Salaam nekkee ab liir ci kaw lal la ko fa fekk jaayante ak moom ak lu mat fukki mag ak juróom ci bis bi kon loolu maanaam ngërëmal Serigne Touba moo man loolu kon nag bu ñu amee loolu lanu am dees na ko jàpp dees na ko téye dees na ko fonk bu baax ndax kat borom dëkk bi dafa waxoon ne lépp lu nit di am lépp lu borom ngërëmal Serigne Touba di am dina am ci dëkk bi kon nag bu loolu amee jaar ko ci doomam yi nga xam ne saa borom dogal na nga nekk dëkk bi nekk fi jom ak ngor ak fulla ak fit kon nag lépp loo xamante ne nii gisaguñu ko dañuy xam ne lañu sëriñ bi dig te gisaguñ ko moom lañ gën a gëm ñi leen jàkkaarloo ñun ñii ndax loolu xamees na ko bu baax a baax loolee nag li tax nga di ko wax fii du ak damu du ak bëgg a wax ni ñu toll waaye nag dafa am taalibe yu topp kër gii di liggéeyal buntu kër bi am ñu yaakaar kër gi ngir si dégg Serigne Touba war nañoo xam kan am ci Serigne Touba ki mu doon te Seydina Omar bi mu demee ci Serigne Touba ba ñëw wax na ne amee na ki tukkeem bi mu demoon ci Serigne Touba moo di xasida ak sindi di moo di bu daan ko jàngaloo góor gi Bakar ma ci jóg daan ko jàng ba ci wa bii si diqi na wa bi faaruqi suma bis yi nooro ñi suma bi sib te ni yàlla mu wax ne yomal xiyaamatu akbar ku ma gis doo gis Seydina Omar ku gis Seydina Omar faaruq doo ma gis kon nag loolu bu ko Serigne Touba defale yéen ñiy taalibe kër gi ngeen gën a xam li ngeen am gën a xam li ngeen moom ngeen jàpp ko te gën koo téye bu baax a baax gannaaw loolu itam sëriñ bi mu ngi sant dëkkandoo yi kenn ku ne ni ko sëriñ Ali waxee léegi kenn ku ne bis bi mu terew ba léegi lépp la nga man def nga ko ci bis bi ci waxtu yëpp ci anam yëpp itam kon nag su loolu amee mbokk yi dage seex si dage
état bi léegi ñëpp dege des na ko joxal cant yooyu ak gërëm yooyu ba ñëpp xamee ko noonu. gannaaw loolu itam sëriñ bi nee na moo ngi wax ñi nga xamante ne nii ñoom la yàlla di jox dénk réew mi yor ko ñu gën a góorgóorlu ci bëggi-bëggi askan wi te taxaw ci soxlaay askan wi ndax kat li tax ñuy jàllale lii moo di ku ne xam na ni Sénégal fi mu toll jaxasoo na te ndaw ñi itam jamono bi seen fit dalut seenam xel dalut itam kon nag li tas mooy ñu góorgóorlu sax ci liggéey ak jaamu yàlla te lépp loo xam ne luy ñuru ay xëccoo ak i xiiroo ak i ŋaayoo ñu bàyyi ko te tege ko ne te góorgóorlu ci liggéey góorgóorlu ci soxlaay askan wi taxaw ci askan wi ci biir loolu itam sëriñ bi nee na moo ngi sant bu baax njiitu Assemblée nationale monsieur Ousmane Sonko mi nga xam ne député yi nga xam ne ñoo nekk fii kenn ku nekk ñëw na fi teew fi teewaay bu am solo bi ñu fi war a teew sëriñ Cheikh Thioro Mbacké léegi la fi ay ndawam jógee ak mbooleem waa Assemblée nationale ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo yore pouvoir boobu nga xam ne moom la monsieur Ousmane Sonko moom la yore moo xam ne mooy jiitu Assemblée nationale. gannaaw loolu nag sëriñ bi nee na moo ngi sant mbooleem ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci état bi ci taxawaay bi ñu taxaw ci bis bi ndax gis na taxawaay bi waaye itam di beral ak cant bu baax a baax ki nga xam ne mooy ministère de l'intérieur te monsieur Makhtar Cissé ndax taxawaayam ci bis bi ak taxawaayam ci dëkk bi am na solo lool ndax monsieur Makhtar Cissé sëriñ bi nee na mu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm ndax taxawaayam ci dëkk bi taxawaayam ci réew mi mu ngi ñaanal bu baax mu ngi koy ñaanal bu baax fonction bi mu jël yàlla na ko ci yàlla defal ndam tax lim ci bëgg ak yaakaar gi ci askan wi yaakaar gi ci askan wi am yaakaar yooyu bañ a tas waaye gannaaw loolu sëriñ bi mu ngi sant presse bi bu baax a baax ndax bis bi ca CLD ba la ko tàmbalee presse bi lañ ci mën lépp def nañ ko ci lépp loo xamante ne nii lu jëmañ ci wàllu communication taxawaay bi ñu ci war a taxaw bépp taxaw nañ ko ci wet yëpp loolu nag buñ ci tuddee site internet yi nga xam ne ñu ngi fi presse bi yëpp daal sëriñ bi mu ngi leen di sant mu ngi leen di gërëm waaye di sant bu baax itam communicateur traditionnel yi nga xam ne ànd nañoo ñoom bis bi ki taxawaay yëpp ci anam yëpp itam waaye sëriñ bi itam moo ngi sant bu baax itam ñëpp ñi nga xam ne ay taalibi leen di ñëw ci dëkk bi yéen nag taalibi sëriñ Abdou Salaam ak taalibi Seydina Omar la seenab sëriñ nekkoon leen képp la mooy jaamu yàlla ak liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéey seexul xadim na ngeen nekk ci loolu lépp lu keneen nekk lu loolu wan leen ko ginnaaw te dëgg ma loolu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf